leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi bi nadratin tati lana bildafari. wa baad asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi nawaat ak yéen ci benn vidéo taxaw seetlu ak benn vidéo félicité benn sénégalaise boo xamante ni macha allah dafa war ñu taxaw ci moom joxe exemple ci moom. xam naa dinañ góorgóorlu ba vidéo bi bañ a gudd. mooy Sayida Fatoumata Diop bi nekk Diourbel ñu bëri xàmmee nañ ko ci macha allah jongante yi muy def di ci gagné lu bëri. donc du wut ku ñuy présenté sénégalais xam nañ ko mu nekkoon fi Miss Science ci année yi weesu. waaye ren tamit mu nekkaat meilleur élève ci baccalauréat génn avec mention très bien ci série S1 mu nekk lu jafe waaye li ma bëgg ñu retenir ko benn mbir kese la mooy Sayida Fatoumata Diop mii ni dafa jaar daara jàng alquran ba mokkal ko ba pare doog a dugg école ba mu ñëwee directement tellement que niveau bi kawe na niveau de compréhension bi ak gaaw a jàpp bi dañ ko tëbal CI ak CP mu def C1 ginnaaw gi mu def CM1 CM2 comme ni ñu ko xamee mu continuer cursus bi. donc c'est juste pour dire aux musulmans aux sénégalais que ne c'est possible nañu njëkkal alquran ci dëndu xale yi. du wut nag façon bi nga xam ne ñi koy def day xaw a nduróog intérêt wala nax yàlla mooy buñ ko dugalee alquran day neexal déedéet. damay faral di wax naan ndaanaan day mokkal alquran wax jooju noonu dëgg bu wér la. du wut ne nekk ndaanaan ci lislaam non non ku mokkal alquran domaine bu mu mënti dem yëpp day nekk ndaanaan. gis nañ ko gisati ko mais moom le fait que muy bokk ci ñi nga xamante ni dañoo foogoon ne kenn du bokk ci ñoom lu dut ne bëgg a juddoo dangaa jaar crèche jaar jardin def cursus bu normal en même temps même say week-end dañ lay utal beneen professeur boo xam ne dafay renforcer say cours ay cours de renforcement tellement que xale bi day tëju rek di jàng. ñoom pour ñoom il faut nga def noonu pour nga egg ci certain niveau alors que loolu la ñu bëgg a gëmloo mais c'est pas ça. saa yu ñu jëlee suñu diine bi teg ko dañuy tardé ñee dañuy raw abadan. donc ce qu'on doit faire te même ñu koy suivre boo xoolee macha allah elle est excellente macha allah yàlla bu ko kenn catu mais même buy exprimer wu da ngay xam ne kii c'est une personne cultivée. donc nañuy cultiver en l'islam da ngay gis nit koo xamante ni mu ngi toog moo ngi yaru moo ngi muuru moo ngi sell. en même temps aussi amul du wut nit koo xamante ni dafa timide du wut nit koo xam ne dafa complexé. elle est à l'aise mais loolu noonu da ngay gis ne benn yar la boo xam ne dafa jiitu woon ci moom. li tax ñu def vidéo bi mooy li ñu wax rek bëgguñ sax mu mot 5 minutes juste parce que dañoo bëgg a won ne voici une personne boo xamante ni modèle la boo xam ne tamit idole la ci génération bii di ñëw ñu ndaw ñi mais tamit exemple la. pour parents yi ñu xam ne responsabilité bu rëy la ñu amee mooy yor doom parce que yàlla dafa wax ci alquran yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu alayha malaikatun gilaadun shidaadun laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. yéen ñi gëm yàlla mu ne na ngeen musal seen bopp safara ak seeni njaboot. kon dafa war ci njaboot gi nga défendre leen nga taxaw seen diggante ak safara. loolu mooy lan mooy déjà nga yar leen ci yarin jikko yu rafet waaye tamit nga xamal leen seen diine. tey jii nii mu mel macha allah ci matière scientifique yi boo ko jamoon ci matière islamique yi aussi wala ci islam da ngay gis ne ku ñu yar la ku ñu toppatoo la. te noonu la bëree demee ñun fréquenté nañ wala visité nañ certaines écoles mais da ngay gis ne à chaque fois wala en général les meilleurs élèves sont ceux qui s'intéressent à leur religion. donc nañuy jël religion bi mu nekk priorité après jàng nasaraan wala jàng yu mel noonu nekk second loo xamante ni bu ñëwee day gën a dëgëral day gën a yokk nit ki mais du wut loo xamante ni daf koy tënk ci mu xam diineem wala daf koy tënk ci mu xam ay aadaam yu rafet. donc loolu vidéo bi c'était juste pour ça pour féliciter ko mais pour encourager ñi nga xamante ni ñoo ngi nekk ci daara ji am vision. ñun xam nañ ay nit ñoo xam ne personnellement ba ñu jógee daara dañoo am BFM directement dañoo ñëw def concours ñu defal leen test ñoo ñëw def BFM
bañ defee BFM après dañoo tëbaat seconde def première rek def terminale génn avec mention. Donc c'est quelque chose qui est possible. Gis nañ fi ren ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni ci 13 ans la ñu amee baccalauréat. Donc lu mu mënti demee li may wax rek diine bi la ñu am negam nit ki richesse am mooy loo xam ne boo deewee yóbbaale ko loolu mooy richesse. loo xamante ni boo deewee perte ko loolu du richesse. Donc lépp loo xamante ni boo deewee yóbbaale ko na doon sa priorité. yàlla nañu yàlla defal fatxu xataa ci fatxu xel ñu comprendre adduna bi bu baax a baax bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.